برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض. mbokk yi jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2 ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag ànd leen ak ñun ci suñu site bii di www.baolmedia.net wala www.mbackebaol.com wala sax ngeen ànd ak ñun ci Tunen rajo jërë ngeen jëf ci déglu bi. musu ayatan la tura li xayri mujisatan baana li usni xayri. demu bànneex la bila jimaahin ci lu dul booloo wala mu yaxtasil te fekk sanguwutoon maanaam bu fekkee ne defal na lu ko tax am bànneex bu mën a génne man yu ni ki xool bu yàgg mbaa xalaat bu yàgg mbaa jonjoo bu yàgg waaye taxul nag man yu génn kooku nag bu demoon daal di sangu farata fa saasa mook lee mu ne wala mu yaxtasil te sanguwut ñoo yemoo dong bu sangoo ba noppi ba sanguwul ñoo ci yemoo waaye gannaaw ba bànneex ba demee la mën yu door a génn waaw kon dafa wax ne kon sangu farata war na ko ndax dañuy jàpp ni mën yu moomu dafa sësoowul ak bànneex ba ko génn rek waaye bànneex ba mu njëkk na def ni ki xool ga mbaa xalaat ga mbaa jonjoo ga moo ko waral nga xam ne kon lim ni walam yaxtasil bu sangu woon it noonu la وكذا إن كان اغتسل قبله لأن غسله لم يصادف محله maanaam xam nga xool wala xalaat wala jonjoo ci yaram rek ba am bànneex te dara génnut loolu dong taxul sangu farata war kon nag bu demee daal di sangu jëfa saasa gannaaw ba mu sangoo ba noppi nag mën yu door a génn nga xam ne kon mën yu mi bànneex boobee jiitu woon sangu gi moo ko waral waaw su boobaa sangu gu njëkk yi amutoon sabab kon faaw mu war a dem sanguwaat laa waaye nag sangu farat du war bila lazzatin ci lulul bànneex maanaam bu fekkee ne mën yu génn na waaye anut ak bànneex ni ki moom jiit moo ko fet mu daal di génn kooku amul bànneex wala day am jokkali mu ko yàlla teg rek muy jàngoro ba dañ ko dóor rek mu daal di génn yu mel noonu anut ak bànneex sangu farat du ca war raxas fam ko taq rek ak jàppaat moo cay war aw xëyri moo otaadatin wala budul bu ñu baaxoo xanaa bu tey bu fekkee ne am na bànneex bu génne man yu ma waaye bokkut ak ba aadoo mu koy génne maanaam bokkut ak ba ko baaxoo génne di ki dafa dugg ci ndox mu tàng rek baa mu wokk fu ràmb ci yaramam te wokki wu ko ban sawukaayam maanaam wokki wu ko sàkkaraam bu ko wokki woon sàkkaraam moom sangu farata war ca waaye nag bu wokkee ràmb te wokki wu ko sàkkaraam bu ci amee bànneex wala mu jurgóotu ba tey am daal di am bànneex jurgóotu ba yooyu yëpp bànneex la waaye bokkut ba ko daa baaxoo génne yooyu jamono sangu farata du ca war wa tax sarabana kanuzulihi fi ma in xaarin aw xàkki jarabin bi xëyri zakarihi fal tadza fa am na yooyu sangu farata waru ci wa yatawaddaw day jàpp rek maanaam jàpp wa yatawaddaw mooy jàpp moo ko cay war saa yu mën yu génnee te anut ak bànneex ba ànd naag bànneex waaye bokkut ba ko daa baaxoo génne su boobaa njàpp ma mooy toj ak mu war a raxas nag fu mu ko taq kaman ni ki koo xam ne jaamaxa booloo na faxata salate mu sangu su ma am naa topp mu door a génni man yu maanaam ki nga xam ne jote na ba lu néew néew bopp sawukaayam dugg ba mu sangoo nag léegi ba àggal ba toog nag mën yu door a génn ci moom xam ne moom daa jotee ba noppi daal dem sangu ba ñëw toog nag mën yu door a génn ci moom kooku du tax ñoo ne ko sanguwaatal xam nga cangaay lu njëkk la amoon na sabab ndax ndegam bopp sawukaayam dugg na rek waxoon nañ ne loolu dina waral sangu na ba ñëw toog nag mën ñu door a génn dañ koy wax ne ko léegi jàppaat rek moo la war ak raxas fi la mën yi muy génn taq waaye benn janaaba kenn du ko sangul yaar yoon te yow jote bi sanguloon nga ko ba noppi kon mën yi muy génn gannaaw bi du tax sangu farata waraat la moo tax borom sara bi ne fa alayhi wudu doonal xusli li taqaddumihi baxda wujubihi ndax cangaay bi defoon na ko gannaaw ba mu ko waree te wal janaabatu alwaahidatu laa yatakarraru alxuslu laha benn janaaba kenn du ko sangul yaari yoon
mu jaari ci nag wala yu xiidu du baamu assalaata julli ga maanaam bu fekkoon ne boobee mu jotee dem sango dafa jóge ca ngaali ñëw daal di julli ba mu jullee ba sëlmal nag man yi mi ñu wax dooru génn kooku nee na julli gi mu julli léegi du aajow baamu ndax amul sababu baamu moom sangoo ko waroon def na ko julli na ba sëlmal dara dooru génn wax na ne man yi mi génn moom jàpp dong lay toj te daay julli baagal mu dooru génn kon julli googee du aajow baamu mu jàll ci wabi max yi bi xachafati baalixin ak ci fàdduk bopp sawukaayu mukallaf maanaam mukallaf bu fekkee ne bopp sawukaayam dugg na mën a wax fan lay dugg su boobaa dañoo jëlal lépp waaye bopp bi rek bu duggee sangu farata war ko donte sax booba sawukaay bi jógut dara génnut itam tutee mu war ko laa muraahiqin waxuñu aji jege kàllafe koo xam ne jege naa kàllafe waaye defagu ko nekkagul mag kooku bopp sawukaayam bu duggoon feneen it du tax sangu farata war ko muraahiq mooy ay muqaaribil buluuxi wala ala mawtuatihi albaalixati ma lam tunzil maanaam moom mu jege kàllafe te kàllafe wut sax kam joteel muy jigéen donte kàllafe woon ne sangu du ko war lu may mu génne man yi moom jigéen ja waaye su génnewul mooy ma lam tunzil sax du tax mu war ko aw qadriha wala kem bopp sawukaay ba fii wala kem bopp sawukaay ba li tax mu ne aw qadriha mooy day wane ne xëy na góor gi mën naa bañ am bopp sawukaay ndax benn yàllaa ko bindi noonu nga xam ne amu ko wala da koo daggale da ko amul mu dagg mooy yajibul xuslu bi max yi bi xadril xachafati min maqtuuxiha ci ku ñu dagge ci moom aw maxlooqin bi dooniha wala ku yàlla bindi amu ko kooku lu toll ne bopp ba moom itam bu duggee sangu farata war ko fan lay dugg nag fii farjin ci farju dañ koo mel ni fitib sawukaay rek waaye farju fii nu toll fii nu taxaw moom mën naa nekk ab sawukaay mën naa nekk buntu suuf bu xasee dugal bopp sawukaayam ci awray jàmbur rek doonte buntu suuf ba lay dutee sangu farata war ko moom mu kàllam bi wa im min bahimatin ak doonte ci bahima la wa maytin ak ku faatu xëy bu fekkoon ne sax loola lam ko dugal du doomi aadama nenam xar la mbaa bayit mbaa kooko daa faatu ba noppi sax dutee sangu farata war ko waaye nag borom saraa bi nee bi sharti itaaxati dil farji maanaam ci sartub nag kam dugal sawukaay ba ci moom attan ñu jotee ak moom waaye bu fekkoon ne attanu ko moom moo ko forcé def ko rek du tax sangu farata war ko moom mi ko def mooy wa illa fala xusla indam yunzil maanaam bu fekkee ne kooku attanutoon ñu jotee ak moom moom moo ko forcé def ko rek kon bu fekkee dara génnul ci ko dara génnul ci moom moom mi ko def moom góor bi kon sangu du ko ci war wanu di ba soppeef na ca ngaay li mu raaxiqin ñel aji jege kàllafe xam nga ñu waxoon ne ku jege kàllafe waru ko waaw mu ne nag sopp nañ ko ci moom rek yem ci te wala yundabu li mawtuatihi walaw kaanat baalixatan ma lam tunzil wa illa wajaba alayha waaw loolu waxoon naa ko léegi maanaam kam joteel moom mi jege kàllafe tey góor jigéen jam joteel la wax ne doonte kàllaf la woon moom it waaye dara génnul ci moom ci jote ga di su sopp ci moom sax sangu waaye nag bu fekkee jote ga moom jigéen ji génn na ci man yi kon mu daal di koy war wa illaa wajaba alayha ka saxiirati niki xale bu jigéen wati aha boobu laal na ko baalixun mukallaf maanaam xale bu jigéen boo xam ne moom góor ga joteeg moom mag la waaw xale bu jigéen bu sangu waru ko waaye daañu ko sopp ci moom waaw daañu ko sopp ci moom mag ma nag moom sangu dana ko war waaye xale bu jigéen ba lañu wax ne moom dañ koo sopp ci moom rek laa bi mën ñi yin maanaam xale bu fekkee ne kuñ mën a joteel la mooy dem sartoon ne bi sharti itaaxati zil barji laa sangu du waree bi mën ñi yin ci mën yu wasala moom àgg na lil farji jëm ci sawukaayu jigéen ja wala wil tazat ak doonte bànneexu na maanaam bu fekkoon ne man yu daa bàyyikoo ci sawukaayu góor gi àgg ba ci sawukaayu jigéen ja waaye taxul na ñu jote waaw maanaam daal man yum góor gi rek moo àgg ci sawukaayu jigéen ji waaye jote moom amut bopp sawukaay bi dugul dara dugut kon jigéen ja bu amoon bànneex ci ndox mu man yi moom ñu jàll ci sawukaay bi am bànneex ga du tax sangu farata war ko lu may nag mu am ca bànneex ba tax moom itam mu génne man yu waaw loolu rek mooy tax
borom sara bi nee na wala wil tasat bi wusulihi lahu waaye nag maalam tunzil maanaam jigéen ji bu fekkee mën yi ma agsi ci moom am na ca bànneex ba génni mën yi moom it sangu farata war ko waaye bànneexu kese moom du tax góor ga nag xam nga ne sangu dana ko war ndax mel ni mën yum génn na te ànd ak bànneex ba ko daa génne wa bi haydin ak ci jeexuk dereti mbërëk wa nifaasin ak jeexuk dereti wasin bidamin ci deret maanaam bokk na ci waral sangu farata jigéen ji dereti mbërëgam jeex su boobaa war naa sangu farata wala jigéen ji am doom te am doom nga deret am ca boole ca nee nañu nag moo xam deret ja dafa njëkk am nga doom waaye moo ko sabab wala mu ànd ak doom ji génn moom deret ji wala deret ji génn ci gannaaw doom ja ñoo ci yemoo lu mu ci mën doon rek sangu farata dana ko war bu deret ji jeexee moom jigéen joojee li tax mu boole ci bidamin nag mooy daa am ñuy wax ne bu fekkee ni deret amu ca am na doom waaye deret amu ca kon sangu farata waru ko dañ ko caa sopp doom nga dolli ci nag wastu si na rafet loof na wa bi xëyrihi nga boole ca wa bi xëyrihi ibnu Abdusalaam nee na daal li gën mooy nga ne bidamin wa bi xëyrihi maanaam wasin wa mu am deret ak mu ñàkk deret ñooye moom lu mu ci mën doon rek sangu farata war na ko jooju wax daal ñu bari sukkandiku nañ ci laa bistihaadatin du caagéenu ci jeexuk dereti jàngoro wa nuddi ba waaye nag soppeef na ko lim xitaahihi ngir ak dogam wala nga ne fa ak dogam maanaam su fekkee ni jigéen ci dereti jàngoroom dafay jeex du tax sangu farata war ko waaye na yooyu jamono sopp nañ ci rek mu sangu waaye waru ko moom wa yajibu dana war xuslu kaafirin ca ngaayul ab yéefar baxda shahaadati ci gannaaw jox seere sa bi maa ci sababus li nga xam ne zukkiratu def na ko nee na ab yéefar bu fekkee ne daa tuub ba jox yaari seere yi te fekk na ci dundam mas naa def dara ci sabab ca ngaay kon bu tuubee daañu waral ci moom mu dem sangu farata waaye koo xam ne bi mu tuubee seet na ca kéefar ga mësu ci def luy waral cangaay mel ne moom dafa kàllafe rek ci bis bi te ak kàllafe moom mi ngi ko xamee ci at mësta gis moom man yu bu dee góor mbaa bu dee jigéen mbaa mbërëg mbaa yooyu deret moom daal tey la kàllafe li mu xam ci at am fukki at juróom-ñett daal di ñëw tuub fi saasa kooku du aajo muy sangu fekkee gis na ne ci dund moom defu ci dara luy waral sangu farata kon jàppal ne buñ ne bi yéefar bu tuubee war a sangu itam day fekk la mu weesu ca kéefar ga mu mës caa def li waral ca ngaay rek waaye bu fekkee du loolu moo ci indi baatu bi ma zukira ku ci indi sara bi nee na fa in lam yoojat shay'un minha bi an balaxal kaafiru bis sinni masalan wa aslama fala yajibu alayhi al xuslu bal yundabu rek dagam daa kàllafe ci kaw at yi muy 18 ci at daal tuub fa saasa du tax sangu war ko dañ ko sopp rek waaye warut hada qawlu ibn al-Qasim wa qila yajibu xusluhu mutlaqan tahabbudan am nañu ne kat du tee sangu war ko faaw bu masee def kenn ci yegg bu ko mës a def te wa shaharahu al-Fakihaani wa saxa wér na ca ngaay la qablaha ci njëkk jox seere yi waxat ajmaha te mbir moom dogu na xaalal islaam yi ci tuub nee na yéefar bi bu fekkee dogu na ci ñëw tuub rek bu ko neexee daal sangu fi saasa te fekk na tuddewul seeres laa ilaha illallah muhammad rasulullah dagam dogu na ci xol bi ci ñëw tuub rek moom bu sangoo itam ca ngaay loolu doy gannaaw bu joxee seere yi kenn du sàkku ci woon mu dem di sanguwaat lal islaamu du jaagéen lislaam yi saahir sa maanaam dogu ci xolam ci tuub nag te waxagul baati seere yi te amul lenn ngànt lu ko tee wax du tax nun nu jàppee ko ak jullit maanaam buñ gisoon ab yéefar mu mel ni daal bëgg na jullit ñi dogu na ci ak tuub bi waaye tuddul baati seere yi mu faatu te jotu koo tudd du tax ñu sang ko du tax ñu sang ko du tax ñu jullee ko waaw day aajowoo mu jox baati seere yi moom njëkk dara ko mën a àtte jullit ki dogu ci tuub moom bu faatoon ci yaayu jamono digganteem ak borom moom ab jullit la dana mucc bu soobee yàlla waaye nun nag du tax yooyu jamono fi ñu doon wax kenn sang ko mbaa sul ko ci jullit ña déedéet te nga mën naa wax te waxut day aajowoo mu wax moo tax mu ne
laa yasihu al islaamu min al kaafiri qabla nutqihi bi shahadatayni ay al islaamu zahiriyu allazi tambani alayhi al ahkaamu sharciya min irsi muslimin wa nikaahi muslimatin wa xuslin wa salaatin alayhi wa dafnihi fi maqaabiri muslimina id an nutqu bihima shartun fi sihatihi atte yi ko lislaam di waral ci zahir daal li fekk tudd lu seere yi moom des ko wéel ci moom aleykum salaam li ki duñ ko may mu doon ab julit mbaa ab julit doon ko duñ ko may mu takk julit bu jigéen duñ ko julee bu faatu woon duñ ko sang duñ ko defal kenn ci yooyu dara illaa li xaaji sin dara ngir ak tële lu may la ko tee tudd baati seere yi mooy ak ñàkk man ni ki daa lu wala yu demee noonu moo ko tee wax su boobaa buñ gisee firnde ji wane ne moom lislaam wér na ci moom yaa koy àtte ca loola xam nga ku lu mënta wax kon buñ gisee firnde ji wane ne moom dogu na ci lislaam rek yaa koy àtte lislaam wa in shakka ndéem sikki sàkkana am masiyun ndax li génn masiyu la aw maniyun wala maniyu la ixtasala kon mu sangu wa ahaadate mu baamu min aaxiri nawmatin tàmbalee ci mujjum nelaw maanaam daa gis rek lu tooy ci ëmbubam mbaa ci ab sawukaayam mbaa ci yaramam waaye xamul nag masiyu la mbaa maniyu la kon day def li gën a wóor mooy day jàpp ne léegi maniyu la dem sangu te it na seet nelaw yow mujj nelaw ba loola xacca julli bu mu fi julli woon ci diggante bi mu baamuwaat ko mu mel ni rek ku amee woon janaaba dem julli te sangoo ko ka taxaquqihi ni ki ak wóorloom maanaam ni ki bu ko wóoroon ne li tooy lim gis nii wóor na ko ne maniyu la te xamul kañ la génn ci moom xam nga léegi wees daa sikki sàkk waaye ku gisoon ci tuba yi boppam mbaa lalu boppam mbaa mbuubu boppam moo xam ne wóor na ko ne moom moo koy sol lu ci nekk moo ko ci def mu gis ne wóor na ko ne li maniyu la xamul na kañ la génn ci moom day seet yan nelaw la mujj nelaw yoo xam ne lii xaj na ca gannaaw bu sangoo farata waagal na julli bu mu julli woon ci digganteem ak nelaw yooyee na ko baamuwaat ndax day mel ne kon julli na julli googa te ànd nag janaaba joo xam ne sangoo ko mu ñëw nag ci ay farataam wa waajibuhu aji waram maanaam farataam moom ca ngaay niyatul mooy yéene da nga yéenee yëkkati janaaba ji wala nga ne yéene na maa sangu farata da nga ne yéene na maa dagarlu yi nga xam ne janaaba jee na ko aay woon yëpp doo ci yéene mu baax mu waalaatun akuk sësale téere ndaw yi ñooy wax fawru téere yi mag yi moom mu waalaat lañ ñëpp wax mooy boo xasee tàmbali bul ko dagg ngir dara ci kaw sa coobare wéy rek bàggale baat bi mu ci teg ne kal wudu ini ki njàpp day dellu ci yaar yëpp day dellu ci niyatun wa muwalaatun maanaam wane ne atte nga waxoon ci yéene moom ngay waxaat fii ba ngay wax yéene ci njàpp atte yooyu moom ngay baamuwaat fii sësali atte ya nga fa waxoon muy muwalaatu ba tey la nga ca waxoon moom ngay baamuwaat fii boo tolloo ci cangaay wa inna wat ndéem yéene na alxayda mbarag wal janaabata ak janaaba xasalaa ñu am ñoom ñaar xasalaa ma nga ci kanam ci bind wale ci xat wale dafa wax ne koo xam ne léegi daa amee janaaba deretam jeexit mu war a sangu boole ci nee na kon bu sangoo leen cangaay yéene leen ci ñoom ñaar ñëpp benn cangaay bi doy na leen aw ahadahuma wala mu yéene kenn ci ñoom ñaar naasiyatan mbir mu muy aji fàtte lil aaxari ñeel ka ca des su fekkoon daa amee janaaba ak mbërëg mbaa janaaba ak wasim ba muy sangu nag mu yéene kenn ki fàtte ka ca des mbaa fàttewul ka ca des sax waaye génnewu ko itam nag néewul génne naa ko yooyu yëpp du tee benn cangaay bi doy yaar yëpp aw nawaa wala mu yéene al janaaba te janaaba wal jumuhata ak ajjuma maanaam bu yéenee cangaayul janaaba fekk buy ajjuma mu far ci yéene waale cangaayul ajjuma ba tey kon yaar yëpp dana ko mën a am kon xasalaa ba tey mooy jawaab ji xasalaa ñu am ñoom ñaar aw niyaabatan wala ak wuutu xandi jumuhati walis cangaayul ajjuma maanaam dafa sangu janaaba fas yéene mu wuutu fa cangaayul ajjuma ji xam ne moom ajjuma ji moom yéene waale wu ko dafa sangu janaaba rek yéene mu daal di koy janaaba ji wuutu ajjuma ji ba tey kon xasalaa ñu am ñoom ñaar ñëpp wa in nasiya ndem fàtte na nag al janaaba te janaaba ja intafayaa moo ca topp ñu dàq ñoom ñaar ñëpp maanaam bu amee janaaba tey di ajjuma boole ci bu daal di yéene ajjuma ji nag cangaayul ajjuma fàtte janaaba ja kenn ci ñoom ñaar la amul ndax cangaayul ajjuma la yéene
te kooku xam nga ne bu fekkee janaaba nga ci yaram ba ci ngay la ajjuma bu ñëwee du am fu mu tegu loolu moo tax aw xasada wala mu yéene ajjuma ja niyaabatan muy ak wutu xanxaa ci janaaba ja kooku it intafaya maanaam bii nga toll nii moom fàttiwul janaaba ja tey day ajjuma mu wër ko ne am na janaaba moom mu dem sangu ajjuma yéene mu yóbbaale janaaba ja loolu xam nga ne moom jaar yëpp lay ñàkk amul werante moom wa taxliilu shaharin ak xalil kawar bokk na ci faratay cangaay fu kawar mën nekk saw yaram nga yëngal ko ba ndox ma dugg ca biir ak fu mën di nekk rek muy ci sikkim bi muy ci poqtaan yi muy ci naq yi muy feneen wa dox su madfoori yi ak bés lu ñu léttam bu fekkee daal létt boppam létt yoo xam ne jaxasiwaale wu ci yeneen kawar te bu ko bësee ndox ma jàll kon bés ga dong moo ko cay war bés ga rek mooy doon faratam bés ga ndox ma jàll ci biir laa naqduhoo du caagéenu ak firéem maanaam du aajowoo muy firi létt yi waaye kooku aajowoo na teylu lay tey ñu firi létt yi mooy iza kaana murxiyan bi haysu yadxuluhul maa maanaam day aajowoo mu yolom ba ndox mi mën a jàll ci biir waaye boo ko léttee létt yu dëgër ba ndox mi mënta jàll donte boolewoo ci geneen kawar it faaw nga war koo firi boo dee sangu dëgëraay wee tax walam yudfar bi salaasati xuyootin te létti wuñ ko lu mat ñetti wuñ bi am dufira bi nafsihi aw bi xaytin aw bi xaytayni fa in istadda aw dufira bi xuyootin wajaba naqdu te aajowoo ñu bañ ko létti lu mat ñetti wuñ ni ki ñu létt ko moom kawar gi dong mbaa genn wañ mbaa yaar waaw waaye saa yoo ko xasee létti lu mat ñetti wuñ moom jeex na faaw ñu war koo firi bu dëgëree bu dëgërut ñoo ci yem su xasee dëgër këng it la muy doon kawaru kese du tee nga war koo firi kon loolu teqal la ci wa dal kun akuk ragg walaw ba'dal maa yi ak doonte ci gannaaw sotti ndox ma la bokk na ci faratay ca ngaay doo xëpp ndox rek bàyyi doo raay rek bàyyi da ngay bomb ak sa loxo bomb boobu farata la doonte nag dangaa sotti bu noppi doore bomb it moom baax na bu fekkee fekkul yaram woowu rek nga doon di bomb rek moom baax na aw bi xirxatin wala ci aw sagar maanaam boo ko bombee woon aw sagar mbaa njàmpe ci nga miin tam baax na awis ci naabatin wala ak wuutal maanaam góor wala jigéen ni ki buñ deesee kenn ko woo morom mu ragal ko fa nga xam ne loxoom mënu faa àgg loolu jublu ci awis ci naabatin waaye neeñ wax ji gën a wóor mooy bu fekkee ni tëlee na ko loxoom mënu faa àgg amul lu mel ne njàmpe bu fa mën a àgg rek jaanam wàcc na du aajowoo muy woo kenn mu di ko ragal wa in taxasdara ndem gàntal na saqata amorot moom na daa bëgg wax ne maanaam balaa jaanam wàcc day fekk ne loxo mënu ca àgg amul ku mën a woo itam ni ki ko muy seyal mu ragal ko waaye ci li waxee moom mënoon a am ku mu woo mu ragal ko kon jaanam du wàcc waaye wax ji gën a wóor mooy jàppal ne bu ko xaseetali rek du aajow muy woo kenn wa sunanuhu ay sunna moom ca ngaay xaslu yadayhi mooy raxas yaari loxoom awalan ci njëlbeen li tax mu ne awalan mooy daa bëgg a wax ne bu dee ndab lu ñuy as bala ngaa tàmbale as nga fexe ba raxas loxo yi ñetti yoon ni ki dënkal ndab la mbaa noo mën ni def daal raxas loxo yi ñetti yoon door a tàmbale as loolu sunna la bu dee ndox mu bari nag mel ni géej wala dex guy daw wala boog ndox ma daa bare bari ba nga xamee ne boo ci asee du ko tax a soppiku te neexutu dëngal su boobaa kon mën ngaa jékki-jékki as bu dee ndox moo xam ne bari na neexutu dëngal waaye boo ci asee ndox ma soppiku nag kon nga seet pexe waaye boo ci asee ba mu soppiku itam mooma ndox day yàqu ci wàllu jaamu yàlla ba simaaxu udunayhi ak bën bënu ñaari noppam xam nga da nga daa wax rek masa nopp ji bu dee ci njàpp fii nag moom bu dee ci cangaay bën bën bi ci biir rek lañu wax nga loqar ci ko loolu sunna la waaye nag bëgguñu nga sol ndox ci biir ndax dañoo wax ne boo solee ndox ci biir mën naa mu andi la ngaañ nga bañ a fàtte nag li nga mën a jàpp ci nopp bi nga xam ne bokkut ak bën bën bi moom nga raxas ko farata la li ki sab dënn wala sa gannaaw ñooyemoo wa madatun ak galax ndiku wastin shaaxun ak sarax ndiku wastin saarun ak fiiru maanaam galax ndiku sarax ndiku ak fiiru bu fekkee ne jot ngaa njàpp benn dana doy mën ngaa doy loo galax ndiku booba ak sarax ndiku booba ak fiiru booba ca njàpp ma bu fekkee ne jàppoo njàpp benn dangaa sangu kese yam ci nag kon nga galax ndiku sarax ndiku fiiru ndax nga am sunna si wana di ba soppeef na bët ak jëkke bi izalatil aza ci dindi sobe sa
suma ahdaa'i wudu'ihi topp cëri am jàppam kaamilatan mbir mu ñu aji mat marratan benn yoon maanaam sopp nañ boo raxasee say loxo ñetti yoon ba ci tikku jare yi nga njëkk a dindi fu la sobe taq ndegam am na sobe su la taq bu loolu jàllee nag ba nga raxas awra ji ba yéene foofu ba noppi nag nga daldi njàpp benn jàpp googu ba noppi def ko benn moom it dafa bokk ci ngëneel yi ndax bu sang woon kese itam mu baax li tax mu boole ci kaamilatan muy day wane ne boo tolloo ci tànk yi nga far ko raxas benn yoon moom lañ gën a taamu yeexe ga moom tànk ya ba ca mujj ca ngaay la moom gënalu leen ñoom wa axlaahu ak gën jaa kawe yaramam maanaam cër bu ne nga tàmbalee ko ca kaw di ko raxas muy wàcc jëm suuf moom lañ gën a taamu ci tàmbalee ko ci suuf muy jëm kaw wa mayaaminuhu ak ay ndeyjooram maanaam lépp lu am ndeyjoor ak càmmoñ nga njëkkee ndeyjoor mujjee càmmoñ loolu ngëneel la maanaam bokk na ci ngëneel yi daal lépp lu am ndeyjoor ak càmmoñ nga njëkkee ndeyjoor ba mujjee càmmoñ ba wa taslisu ra'sihi ak ñetteel boppam sa bopp nga raxasu ak ñetti tànqin te benn tànq bu ne dana matale bopp bi nga bës ko mu génn defaat beneen loolu sopp nañ ko te bu fekkoon nga wereb nel wala sa kawar bariwut boo defee benn tànq te mu daj la neexee yem ca waaye nga dem ba def ko ñett nag ba tey nag boo defoon ñett te fekk sa kawar bari ràbbaloo ba matul tam àggul ci deru bopp ba mbaa tooyul bu baax faaw dana ajoo nga jàll ba mu àgg ba ci deru bopp ba lépp tooy wa qillatul maa'i ak néew ndox ma bila xaddin ci lu dul limite maanaam ndox mi nga bañ koo yàq ndegam yaa ko it as di ci def li boroon te sangu ci taw bi moom kon taw bi day sotti rek doo ko mën a yemale waaye ndegam mën nga ko yemale nag kenn ku na seet na yaramam toll ndax dafa tuuti am dafa rëy wala dafa ñagas wala dafa nooy mu def rek lu ci yem képp bañ a def lu ëpp loolu ngëneel la raxas li farji junubin ndiki raxas sawukaayu aji amee janaaba li xaw di xii fa ak na ma delloom li jimaahin jëm ci booloowaat maanaam koo xam dafa doon jote ak kamuy séel gannaaw ba nag bu fekkee sanguwul tam te bëgg a jotewaat ak moom bëgg nañ mu raxas ab sawukaayam door a jotewaataat ak moom waaye loolu nag day am ñu wax ne góor ga lañ ko sopp waaye sopp ñu ko ci jigéen ja ci waxi ñenn ñi wawdoo yi akuk njàppam li naw min ngir na ma tëdd ngir na ma nelaw laata yem min waaye waxuñu tiim maanaam ko amee janaaba te narutu sangu fa saasa kon dañoo sopp ne nañ mu dem jàpp xam nga njàpp ma du yëkkati am toj ndax ku amee janaaba njàpp kese du ko doy waaye nañ da koy taxa sawar ci cangaay moo tax ñu wax ne tiim moom ndax am ak laab la waaye bu fekkee ne mënta jàpp na bàyyi ndax tiim moom du tax mu sawar loo ko ci cangaay la dafa am nañu wax ne njàpp moom ñu koy jàppaloo ngir bëgg mu nelawaale ak laab moo tax bu dee loolu nag wala mu yabutul waaye nag du yàqu illaa bi jimaahin dara ci booloo maanaam njàpp moom nga xam da koo def rek fekk mu amee janaaba ngir mu sawarloo ko ci cangaay la wax ne moom mboolem yi toj njàpp dara du ko ci toj xanaa booloo waat rek booloo gam defoon bañ sopp ci moom njàpp moomu daal su ko defaatee rek ñu bëgg mu delluwaat bu sanguwul fa saasa daldi jàppaat watam naaw dana tere al janaabatu janaaba mawaanihal azghari tere yi toj mu ndaw wal qiraata ak tari al quraan ci làmmiñ illaa ka aayati ndare lu mel ne laaya li taxawudin ngir léemu wa naxwihi ak lu mel ne moom maanaam koo xam ne daa amee janaaba dañ koy aaye sax yañ aaye woon ci ku jàpput ku amul toj ku amee toj mu ndaw la ñu ko aaye woon dañ koy aaye ku amee janaaba ba noppi aaye waale ko jàng alxuraan ci làmmiñam ndareel lu mel ne benn laaya mbaa lu mel ne ñaar mu def ko ngir léemu mbaa tegtaloo ko ci àtte bu mu àtte woon wane ne lii laa sukkandikoo ba tax ma àtte lii mbaa boobu lu mel ni lugg mbaa mocc yu mel noonu daal ci la mën a yem waddu xoola masjidin ak dugg jàkka wala mu mujj taasan doonte day aj romb rek jàll maanaam ko amee janaaba dañ koy aaye mu dugg jàkk doonte sax romb rek ci bunt bi jàll ci bële la du ko sañ ka kaafiri niki ab yéefar muy góor muy jigéen dañuy araamal ci moom mu dugg jàkka wa in adina ak doonte mayoon na ko ci ndigal muslimun ab julit maanaam bu ko ca ab julit mayoon ndigal lu tax yéefar bi sañ a dugg jàkka ndax julit ba amu ca sañ-sañ ba di ko may mu ne nag illaa li daruratin ka imaratin
lam tumkin min muslimin aw kaanat min al kaafiri atqan maa lu may nag lor a tax yéefar bi di ca dugg niki daa am lu ñu defaraat ci jàkka ja te ab jullit mënu ko mbaa ab yéefar dàq ko ko walil man yi ñel na man yu tadafuqun ak jiñu wa raihatu talhin ak xeetu tóor tóoru tàndarma برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض mbokk yi jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2 ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag ànd leen ak ñun ci suñu site bii di www.baolmedia.net wala www.mbackebaol.com wala sax ngeen ànd ak ñun ci Tunen rajo jërë ngeen jëf ci déglu bi هس آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير